asalaamaaleykum mbokk yi daal nag jàmm ci seen xibaar météo ci guddik talaata gi li ci gën a fës nag doon seddaay goo xam ne dinañ ko wéy di nemmeeku ci guddi gi jàpp bërset bi ci gox yu bëri ci réew mi ci guddik tey gi sax température dana wàcc bu baax rawatina ci bori penku réew mi bu nemee ba diggu bëccëg nag tàngaay moo fi gën a fës ngelaw li nga xam ne moom la ñuy woowee harmattan jóge ca daanaka Mali Mauritanie loolee nag moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi ba tax na tàngaay température yi dana yéeg bu baax ci réew mi buñ jàllee ci leeral xibaar yi mbokk yi suñu animation satellite danañu wan niir yu bëri yoo xam ne dana jóge biir géej wàlliyaan nag dugg ci biir Afrique sowu jant rawatina ca Sénégal Mauritanie ak Mali niir yooyu nag li koy indi mooy jet gu ñuy woowee jet d'ouest moom mooy jógee ca daanaka asamaan yi gën a kawe indi fi nag ay niir ci biir Sénégal bu ñu xoolee ci guddi tey gi niir yooyu dinañ ko gisaat ci réew mi yëpp daanaka diggante bëj Saalum jàpp boori penku ak boori sow ak bëj gànnaar asamaan si dana gën a leer nag dana leer nañ ca boori Diourbel jàpp Kaffrine ak boori Matam température ni ñu leen ko waxee woon ci guddi gi jàpp bëset bi dana wàcc bu baax fukki degré ak juróom benn la ñuy séntu ca boori Podor jàpp Louga fukki degré ak juróom ñeent ci diggu dëkk bi rawatina boori Saloum maanaam boori Sine ak Saloum Fatick jàpp boori Kaolack température bi gën a néew nag danañ ko séntu ca Bakel muy fanweeri fukki degré ak ñett mbokk yi muy température bu wàcc lool maanaam seddaay gi dana gën a tare ca boori Bakel ci guddi gile ñaar fukki degré ak benn ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak ñaar ca boori Sédhiou ñaar fukki degré ak juróom muy température bi gën a kawe danañ ko séntu ca boori Kolda mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi ni mu leen ko waxee léegi asamaan si dana wéy di ami tuuti niir waaye tàngaay bi nag dana fës bu baax ci réew mi fanweeri degré ak ñeent jàpp Thiès diggante Thiès Ndar jàpp ba boori Mbuur fanweeri degré ak juróom fanweeri degré ak juróom ñaar ba juróom ñett waaye sax juróom ñeent ñu ngi koy séntu ci diggu dëkk bi rawatina boori penku ca Bakel fanweeri degré ak juróom ñeent lañ fay séntu ci ëllëg ci diggu bëccëg gi Ndakaaru nag dana wëy di am température yu dal li ko waral nag muy ngelaw li nga xam ne mooy jógee ci géej gi Ndakaaru ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré ak benn muy température bi gën a néew ci diggu bëccëgu ëllëg ci talaata gi mbokk yi li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf